Il a organisé son exfiltration. non dama la ni bokk na maa dama la ni Adji Sarr ba muy génn sama oto la génne te maa joxe carburant ba ko yóbbu ça je le dis et je le répète et je l'assume parce que c'est pas une infraction une citoyenne sénégalaise qui veut sortir et voyager c'est pas une infraction c'est pas une infraction c'est pas une infraction maintenant nag les motivations pourquoi ñoom bëgguñu woon mu toog fi kan moo bëggoon mu toog fi mais buñ ci jotee dañ ko wax. Je ne veux pas aller dans les détails mais ñoom ñu ngi may dégg ci télévision laa nekk xam nga ne buuma laqatuma il faut xam nga l'histoire il faut que l'histoire se racontera xam nga dama fi bind un livre en juillet 2023 virgule nit mënu ko cee teggi entre juillet 2023 ak tey bari na lu fi xew la nga xam ne ça a renforcé ma connaissance de ce dossier et ma maîtrise de cette question. coow li muy bari ñii ndey liggéey nañu teg dossier Adji Sarr ci taabal ji bis bu ñu ko tegee rek on saura ku nekk lu ci taxawee nga war ko ci taxawee c'est tout mais pour le moment pour moi encore une fois je respecte beaucoup ton rôle de journaliste ak ta sagacité et ta pugnacité tu es très intrépide mais du ma la wax lépp naa am lu ma ciy denc te la ci ëpp nag lay denc lépp laa lay wax lu ma ci xam bañ ne suba la élection yi man maa taxaw ne Amadou Ba da ngay perte suba. les dés sont pipés Amadou Ba ak may dégg. wax da nga ne Amadou Ba day. da ngay perte suba les dés sont pipés maa ko wax. les dés sont pipés la veille de l'élection élection yi jàll le dimanche ca guddi résultats yi commencé génn ñu ni Diomaye gañe na ñi ni Diomaye gañewul Amadou Ba war a def déclaration am ñu ko ni bul def déclaration xaaral ba résultat yi complet moo tax il a fait une sortie très tardivement ce dimanche là le lundi matin ma xëy wax ak moom ñu toog mu ne ma quelle est la situation noo ko gisee ma ni ko vous avez perdu mu ne ma effectivement les résultats sont là mu ne ma quelle est l'attitude à adopter ma ne ko vous appelez Diomaye pour le féliciter vous devez le faire depuis hier soir mais on vous en a dissuadé mu ne ma on me demande il y en a qui me suggèrent de contester l'élection présidentielle parce que les résultats ne sont pas sincères ma ne ko du voie boo war a engagé wu. mais yaakaar na les dés sont pipés ma ne ko du voie boo war a engagé wu pourquoi moo di que tey ndox tuuru an bàq moo des ce qui est fait est fait tey boo contester élection yi même si tu as des raisons de contester l'élection je suppose tey dëkk bi bu tàkkee sa responsabilité yaa koy te ñi lay pousser kon nga contester wu ñoom ñoo la ciy jàppale mu ne ma tu as parfaitement raison te loolu laa gëm damay woo Diomaye pour féliciter ko mais bala ma koo def nag dinaa wax ak yenn kilifa diine yi limal ma leen ay ñoom sëñ Mountakha ak sëñ Thierno Bachir ak yooyu ma ne ko ndax mën naa joxe information bi mu ne mën nga koo joxe kon booba man maa jëkk a tweeté ni Amadou Ba va féliciter Bassirou Diomaye Faye ba ma ko defee dafa ñu ma woo ni ma jamaal li nga def noo ko defee man leen maa tey c'est vous dire simplement que dafa am un processus électoral bu fi am. seen patron yi dem mbëkk fële ñu jox leen ay milliards te duñ leen ci jox ñoom la ñuy waxal ay dóorkat ay mbëkkkat nguur gu ñëw ñu ndaxanteeg moom laxas si moom. une bonne partie de la presse bokk problème la ci Sénégal barki yàlla booy xool presse su Sénégal nga xool presse su Mali wala presse su Burkina da ngay rus c'est devenu un problème la ko andi nag yéen journalistes yi taxul yéen ñu wax de. salaam gars yi maa leen di ziare bu baax a baax tey Madiambal Diagne leen indiloon tey dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax. sama gars yi balaa ñuy xuus ci affaire yi dama bëgg ngeen di abonné di liker di partager comme d'hab yéen a ma gën a xam tey Madiambal Diagne ci moom la ñuy ñëw tey Madiambal nag fan yi yëpp biñ commencé dégg ci wàllum ak léegi nii chaque jour mu publier wala mu bind wala ñu invité ko ci yenn télé naafeq yi comme waaw mën nañ ci citer Maïmouna Ndour Faye Madiambal Diagne nag daa am ci benn dossier boo xam ne ci loolu lay liggéey léegi yàgg na ci sax mais
daf ko bëgg a indiwaat pour gars yi fàtte ko quoi ñu bëri comprendre ñu loolu noonu. bi ngeen déggee ne dañuy waaj a plainte Madiambal Diagne ba léegi nii chaque jour mu tweeté wala mu publier benn photo wala mu ñu invité ko télé muy wax ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr waaw dossier boobu nag nee na daf ko bëgg a sulliwaat quoi nee na ñoom Ousmane Sonko bu ñu amee fit fekkee li ñuy wax dëgg la si ñoom nañ ubbiwaat dossier boobu noonu. Madiambal ñi ngay jéem a manipuler ñii ñoo la ëpp bopp foofu yow lijjante sa bopp yow bu pare yow am nga problème ak yoon lijjante sa bopp quoi. am nga benn plainte bu lay xaar damal nga lijjantel sa plainte boobu noonu moo gën ngay jéem a xuus ci yeneen dossier loolu dafa leer. ñëw nga ci Adji Sarr nag nee nga Adji Sarr li ko génnee si dëkk li ko génnee Sénégal yow ci nga bokk yow nee nga oto bu ko jël si woon sa oto la carburant bi nee nga yaa ko jënd nee nga jàppale nga Adji Sarr ba mu génn réew mi waaw. Madiambal Diagne nag genre dossier bu salte boo dégg ci dëkk bi Madiambal Diagne moo ngi si biir. nee na moom journaliste la. ma yaakaar ne journaliste nag dafa war a yemali ñëpp pouvoir ak opposition ñëpp la war a yemalu quoi mais Madiambal bi ma la xamee ba léegi nii ci xeex Ousmane Sonko ci loolu nga dëkk te ba léegi nii nag jógoo si quoi xeex Sonko ci loolu nga dëkk boobu ba léegi nii yow Madiambal yow dama lay bëgg a xamal benn affaire rek. boo dof loo boo wéy ji sa plainte boobu noonu na la leer ne am na yeneen plainte yu lay xaar bu yeboo mu leer ndax da nga yàgg a tooñ quoi da nga yàgg a tooñ yàgg a sosal Ousmane Sonko. depuis 2019 ba léegi Madiambal Diagne yaa ngi ci kaw Ousmane Sonko di ko saaga di ko yekk loo xam ne quoi jaaduwul waaw dafa jot nag ñu plainte la quoi même Ousmane Sonko bu baalee Ousmane Sonko moo instant moomul boppam quoi da nga war a xam ne Sonko moomul boppam instant bii nii waaw mooy loolu ñëpp a ko bokk boo ko laalee rek danañ dal sa kaw waaw manipulation bi nga nekkee nii nag. dafa jot ngeen bàyyi ko quoi xam ne ñun yeewu nañ bu yàgg ca fajar lañ yeewu di leen xool nii ngeen di fen di jéem a manipuler nit ñu quoi comprendre nañ la bu yàgg yàgg Cheikh Yérim Seck ak Maïmouna Ndour Faye yéen mooy loolu bëgguma waaw mooy loolu Cheikh Yérim Seck sax parfois mu jóom wax dëgg mais Madiambal Diagne comme ni mu ñuulee nii moom noonu la xol bi ñuulee yow depuis ñaata at nga commencé xeex Sonko yow ngay xeex nit ki di ko xeex muy ñëw nga ko xeex muy ñëw ba mu exit ci pouvoir bi nga ne yow doo bàyyi quoi nga bëgg a continuer di ko xeex ba kañ yow xanaa gëmoo yàlla yow sax kenn jaratul sax muy wax ay gëmoo yàlla ak gëmoo yonent bi dara nga gëmul nee nga journaliste nga nee nga yow wax nga Amadou Ba ne day ñàkk élection yi yow yaa jàppale nga Amadou Ba ci élection yi jàppale nga Adji Sarr ci dossier bi nga xam ne tuumal nañ ko Ousmane Sonko yow daal lépp loo xam ne daal day xeex Sonko yow yaa ngi si biir quoi yow noonu nga ko nar a jàppee sa life xam naa nar ngaa sonn trop ndax Sonko mii nii yàlla moo ko fi teg nekkul yow yaa ko fi teg wala keneen a ko fi teg wala keneen comme ni nga waxee dafa mel ni gars yi dañoo sàcc élection yi su ma déggee bu baax a baax li nga wax nee nga gars yi élection bi jaarul yoon loolu nga wax su ma déggee bu baax a baax li nga xam ne loolu nga wax waroon ngaa bàyyi Amadou Ba mu contesté élection yi ba xam fan lay mujjee waaw mënoon ngaa bàyyi mu contesté buñ waxee ngay bu boobaa Touba ay Serigne Mountakha ñooñu xam nañ la bu baax a baax ñooñu ay kilifa lañ nekkul rek ne dangay bon dangay ñëw ñu dàqal non nekkul dangaa bon dangaa ñëw rek dangaa war a ñëw rek ñu dàqal duñ la dàqal nit ku loo bon boo demee foofu dinañ la déglu dinañ la conseil waaw xam naa nag da nga yaakaar ne ñoom Serigne Mountakha ñoom kii yow mën nga leen bu boobu quoi booy joon bu waree dal sa kaw du dal sa kaw yaa ngi nax sa bopp bu baax a baax Madiambal dafa jot nga xoolal sa bopp waaw meew ngaa meewa meew bu ñuul kooku mooy loolu dafa jot nag nga xamal sa bopp xam ne Sonko mënoo si moom dara jegem yaa mënul sa baay Macky Sall sax mënul woon ci moom dara surtout yow mi nga xam ne simple journaliste nga waaw di jéem a xeex Ousmane Sonko chaque jour nga publier ci affaire Adji Sarr Sonko dara chaque jour nga publier ci benn tweet wala nga publier sa photo livre bi wala nga def émission tudd dossier boobu noonu waaw ku dégg naa ne nga waxee nag dafa mel ni dégg ne ñoom Sonko ñoo ànd ci Adji Sarr génn dëkk bi waaw Madiambal jaroo yaa xam te lépp dina jaar yoon yépp dina leer dil beeg sàcc yeeg waaw luubalkat yi yépp dina feeñ jarul yaa xam te Madiambal Diagne waaw sàcc bu lu raw jarul yaaxi nelaw ñoo ngi fi ba 5 ans yow xullil rek yow del xulli di xool rek waaw yàgg boowul dara bëggee naa leen gars yi
maa leen di wax ngeen di abonné di like vidéo bi di partager chaîne bi ak vidéo yépp sama gars ba ci beneen vidéo jaajëf waay bëggee naa leen